ay Pape Djibril Fall naa def Fall ay Fall da ngay tey yaay Pape Djibril am nga 2 minutes kaay récupérer sa 2 minutes ñëwal waay ay Pape Djibril Fall notre dernière chance wala yaa suy boo xam ne rek Pape Djibril rek looy xadaraay Pape ay Pape yow yaa ngi waxee doole nag wala yaa suy yaa ngi waxee doole lii bi ma la gisee dama ree boobu ba léegi maa ngi doog a pare bu ma commencé ree ba léegi maa ngi nii di doog a pare Pape nga ne la nga ne ñi am treize député nañ bàyyi ñi amagul électorat bu dëgër xaw ma lan pour ñu defal leen parrainage kon Pape amagoo parrainage ba léegi ba tey ah yow Pape yow wax di nga am Pape ba nga kàmbalee yàgg na wallaay Achim Pape ba nga tàmbalee parrainage daa yàgg yow ba nga ci réew mi ne da ngay nuyoo ba yow ba dëkk bi di xat ñu naan ay dialogue ak lu ñoomin siit ci nga yoroon sa essence bii di wëruñu wala essence bee jeex waaw waay essence bee jeex waay Pape xanaa jooy nga bay bëgg a dee sa essence li nga amoon ci xaalis yépp nga def ko ci essence di wër di nuyoo te amoo benn parrainage ñaata nga am nga antuñu day ma ko ñaata nga am parrainage bariwul wallaay yaa ci Pape bi dafa dara ma rey laay Pape woy ma la xam nga loo yëgul woon ci wax ji yow maam xataraay gu metti ngay xataraay xam nga loo ci yëgul woon mooy que ne Ousmane Sonko joxeegul ndigal ñun TikTok ñun gone yi ñoo joxe ndigal daan na téye leen parrainage moo tax kenn joxu leen yéen wallaay Achim Ousmane talagu leen tax yëgul naa sax ne parrainage yi commencé na moom du seetaan mikki du seetaan télé tamit jéer rek lay seetaan hôpital xam nga moo tax moom yëgul sax ne affaire parrainage yi nii yéen a ngi ciy dem ak yooyu moom joxeegul ndigal de Ousmane Sonko wallaay Achim joxeegul ndigal benn ndigal joxeegu ko ñun ñun ndaw ñi ñun gone yi mbocc yi ñun ñoo joxe ndigal ci TikTok ñun ñoo jël suñu propre initiative joxe ndigal Sénégal yi ne leen bu leen parrainé kenn moo tax parrainé wuñ leen wallaay Achim ku sell ki génnagul ba léegi génn waxagul sax yàllaay wallaay yoonam nekku ci loo ko wax son danga koy sosal Pape kon yaa ngi imaginer jour bu génnee rek daal ne teeleen carte yi yaakaar naa man sama carte dama koy plastifier wutal ko coffre wut ñaari carte naa jël coffre boobu di ko ci beneen coffre wutal ko beneen carte naa pour xaar wallaay Achim Pape Djibril Fall boo xorom rek waay